أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen jotaay yu am solo yi ñu ngi leen di wax te asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci jotaay yu am solo yi ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret jat la waaye secret jat bi nag mi ngi jëm ci wàllu takk der moo xam muy gendarme wala muy douane wala police nga jubleen yor loo xam ne dañ koy tere wala nga jubleen bañ ñu jàpp la muy lu mel ne ramas wala nga jëm ci wàllu frontière wala dara bañ ñu dëppe la yu ne mel incha allahu rabbi secret jat bii ñuy wax boo ko defee incha allah suñ borom dina la musal ci ñooña lépp lu jëm ci wàllu takk der rek secret jat bi ci ñoom la jëm. bala ñuy gën a yaatal dañuy def ab fàttali yow mi gan ci pass bi te abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal fi yëpp ay vidéo yi njariñ la te ne njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 ñaari nombre yëpp ay numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ko rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah. mbokk yi xanaa ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mus xam làmboo na ko te muy garab gu am solo lool ñu bare bari xam nañ ko. mbokk yi garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax a baax garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk day dundal walax njaan mbokk yi garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax te garab gi amul benn ngaañ de garab goo xam ne képp ko yàlla dimbale ba nga am ko incha allah dootoo ko bàyyi ku ko yittewoo mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi foo man di nekk di nga si jot ci ni mu gën a gaawe incha allah. mbokk yi secret jat bii ñu leen indil xëy na du secret boo xam ne li fi nekk lépp la ñuy wax ndax du secret boo xam ne secret bu nuy joxe la waaye secret boo xam ne lenn ci mbokk yi dañ ñu koy faral di laaj ñu leen di xamal ne mi ngi fi waaye nag ci kaw sart lañ koy joxe. secret bi mooy lii bisimilahi am jin tax jin tanaa jin majjin des na ay baat yooyu nag da du loo xam ne leesul mën a joxe la waaye secret la boo xam ne bagage boo man di yor boo jubee duwaañ te bañ ñu laal ko boo koy wax incha allah da nga doon romb ci lu dul maanaam ci jàmm ak salaam bu dee da ngaa jub ay pelise te bañ ñu arrêté la wala dara boo koy wax incha allah duñ la laal bu dee da ngaa yor lu ñuy tere noonu muy secret jat boo xam ne bu yéeme la bu efficace la am naa fi la ñu yem ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu